gannaaw ba ñu dollee sant suñu borom bi subhanahu wa taala julli ci sangu-sang yi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dellu di nuyu ñépp di leen ziyaar di leen bal xaq waaye di leen ballu xaq di ñaan yal na yàlla dolle saxal jàmm ci réew mi yàlla defal ñu sutura waaye itam di ñaanal mbokk yi nga xam ne tawat nañu nekk ci hôpitaux yi yal na yàlla saafara leen di seen yàlla rekk ay saafara yal na yàlla saafara ñépp moo xam ñi ne ci hôpitaux yi moo xam ñi ne ci kër yi waaye kazalik di ñaanal mbokk yi ne ci jafe-jafe ñépp yal na yàlla woyofal ndeysaan ay mbokk ngi fële caabi féeti na leen gannaaw yàlla sàmm leen woyofal ba nu dellu si waat ci seeni njaboot yomb na yàlla waaye bu ñu delluwaatee ci njaboot ga nag nga la leen fa dugal bu ñu ko defaat sëgam ñoo ko def nag ndax ni ñu ko faral di waxee toujours foofa béréb la boo xam ne nit dugg na fa parce que moo def la ko fa duggal waaye nit dugg na fa yëgul tinul ñu jékki woo ko ne ko kay lii yaa ko def kon mu mel na ñooñu ñépp a nga ca biir di ziyaara soppe Al Maktoum tabarakallah ci mbokki internet yi di leen ñaanal jàmm di wax lépp lu ñoo ñaan rekk yal na yàlla nangu ak mbokk mi di ndar tabarakallah ñu ngi ziyaar ñépp di leen ñaanal jumaa mubaraka di leen bal xaq nag te di ballu xaq ñépp ndax bi passé waroon nañu teew waaye ñoo absente ci loo xam ne teguwul ci suñu coobari waaye loolu may nammateefu yàlla allahu yuridu wa nahnu nurid muraadu lillahi jara abada yàlla dogal ñoo xawoon na déplacé wu te itam waruwaay bu ñu waroon a indi yombul woon moo waral keroog ñëwuñu ñu ngi ci jéggalu ñépp nag tey nag tem ba ñu doon def moom la ñu àggali waat incha allah te muy baytu ziwaaj bu ñu waxee baytu ziwaaj nag moom mooy néegu sëy mu mel ni keroog àndoon nañ ci ak mbokk yi ñoo andi woon ci ay waxtaan Sayid Moussa Sarr ñu koy ziar bu baax tabarakallah ñoo andi woon ci ay waxtaan àndoon ci ak mbokk yi tey incha allah moom la ñu fas yéene àggali góor gi Pape Seck ba Wulimata ñu ngi koy ziar bu baax a baax suñu góor googu
ak waa unité 5 yëpp tabarakallah yal na yàlla fay leen yiw mu mel na néeg bi nag ñaar ñi ko seq ñoo ko mën a neexal wayi ñaar ñi ko seq ñoo ko mën a naqadil loolu la yàlla dogal parce que ànd boo gis rekk foog am na ka nga xam ne moo cay tani rawatina néegu sëy nga xam ne dañuy tane wante bu teyee borom kër gi mën naa tani ndaw si waaye ëllëg tamit ndaw si mën naa tani borom kër gi su boobaa nekk ku nekk bés ba nga ayi nga xam ne yaa tani sa morom nga mën koo comprendre ci lépp loo xam ne mu ngi koy def wayi malasaf ci néeg ba nga xam ni kenn nanguwul comprendre sa morom nit rek la mën a doon erreur doomu aadama lay dal kon nañu fexe ñoom ñaar ñu neexal seen sëy ba nga xam ni kenn ci ñoom bu juume kenn ka dana comprendre ne lii njuumte la ci moom su ko defee nag ku nekk di nangoo muñal moroomam wax na fi keroog ne néeg ba nga xam ne muñ amu fa néegu sëy boobu mënta gudd fan mais il faut que ku nekk di muñal moroomam loolu may guddal fan seen néegu sëy kon buñ xooli ci suñu tolluwaayu jamono nit ñi muñ ba ca war lañu mënatul supporter te pourtant muñalante googu moo war ci néegu sëy ndax dañoo jël ñaar ña nga xam ne bokk ñu fas yéene leen boole ci benn néeg ñaar ña nga xam ne bokk ñu fa ñu leen yare ñu war leen a boole ci benn néeg ku nekk amee jikko boppam dama ne néeg boobu nag il faut que ku nekk comprendre sa morom bu ñu bëggee néeg boobu gën a gudd fan mama Joor Njaay ñu ngi koy ziar bu baax di wax amiin ci ñaan yi il faut que mu am ndax yow ba ñuy lay yaree fa ñu lay yaree ak fa ñu yaree soxna si bokkul ngeen ñëw néeg war a bokk benn néeg war a bokk benn lal dama ne foofu ku nekk na nga comprendre sa morom lu mu def rek nga xam ne wuute yaroo kay moo ko indi te ngeen di mottalente nag ku nekk di mottali sa morom rawatina borom kër gi muy mottali soxna si ndax dañu la indil koo xam ne ba ñu la ko joxe lañu la wax ne la matul waxin la nag ba ñu la joxe lañu la wax ne la matul am mottali ñu ko
ku la ni mottalil ma nag yëkkati jëmm jox la war nga xam ne kuy mottali doo nekk ku yokkat doo tayal doo gaaw a découragé noonu rekk la waaye bu fekkee dañu la ne mottalil kañu la jox bu defee benn erreur nga harcelé ko lu ndaw lu jarte harcelé nga harcelé lu jarte dóor nga dóor te jigéen kenn du ko dóor nag dóor tu pour jigéen moo tax ndeysaan waaja ba mu ñëwee waxtaan ak soxna si waxtaan bi xaw a tàng mu ne soxna si boo ma moytuwul danaa la mbéj soxna sa nekkoon nijaay dangaa juum yàlla ba mu ma defee ma nekk sa soxna mu defal ma lex yi am na lu ca gën a jekk lu dul dóor kon du pour dóor waaye jàpp soxna si guddeeg bëccëg di ko fitnaal di ko dóor kàddu gu ñaaw gu ne nga teg ko ci deram di ko harcelé dem ba nga xam ni amatul fit ndax ni nga koy torturer ci kër gi warul benn góor waaw warul benn góor kon nag soxna si sa yaayu doom la kon yow mi góor na nga fexe taxawu sa yaayu doom comme na nga xamante ne noonu nga bëggee sa wéyjur taxawoo ko sa wéyjur wu jigéen taxawee ko noonu sa wéyjuru doom ndaw si tamit kazalik taxawu borom këram di ko nemmeeku fexe ba la ndaw sa yebee woon doomam ne ko sexel sa borom kër na nga nemmeeku bakkenam maanaam lépp lu bakkenam di xeeñtu na nekk lu neex ci yow bàyyee ko xel lu koy kontaanloo nga nekk ci loola te nga xam ne saa yoo defee luy kontaanloo sa borom kër ci lu yàlla gërëm na nga xam ne yaa ngi ci jaamu yàlla nga jël yéreem yi fóotal ko ko ba mu set andil ko yaa ngi jaamu yàlla na ngay fóotee ay yéreem noonu lañ lay fóotalee say bàkkaar kon nañu ci góorgóorlu nga taxawu ay mbiram fexe sol lu rafet ci kanamam mu gis ko xolam sedd ci yow yaa ngi jaamu yàlla waaw yaa ngi jaamu yàlla moo tax ndi seen benn soxna dafa toog ba ngoon nga jot mu solu doom yi ne ko yaay xanaa danga am xew mu ni leen waaw dama am xew ñu toog ba ngoon nga jot yëf yi gën a avancé 18h 19h gisuñu seen yaay génn ci kër gi waaye mu ngi toog rek borom kër ga wàcc mu toppatoo ko teral ko toog di waxtaan ak moom doom yi ne ko yaay xanaa danga dul demati sa xew ba mu ne leen maa ngi ci sama xew di seen papa may sama xew mu jeex loolu la rek la mu cay am ci yiw kenn xamul ñaata la toll ndax sëriñ bi wàcc sonn na ci liggéeyoo kay ba nga dalal xelam ci côté bu ne
mu dem ba fàtte coono ga moo amoon loolu la ca nekk ci yiw kenn xamul ñaata la toll. kon nekk nañu di denc facture courant yi, facture ndox yi, ba borom kër gi dal ba mu wóor leen ne kii ket xelam dal na ñu xam nañu koy waxee ak moom. waaye yaakaar naa borom kër gi wàcc nuyoo si rek nga tegal ko añ bi génneel ko facture 100 000 francs ne ko facture baa ngi ni kooku añ baag lu mu neex ne dootu ko safati dara. waaye nañu di muñalante nag. gis nga sëy léeg-léeg am na lu yàlla di teg ci kenn ci ñoom ñaar, waaye mu ngay xaar na keneen kenn ka lay réagir. est-ce que dina jàppee ne sëy jaamukaayu yàlla la, wala sëy dafa ñëw pour seey si, wala dafa ñëw pour seet si. ndax daf ci am ñaar, ki ñëw pour seet si ak ki ñëw ngir seey si. moo tax soxna sa ba ñu ko muuree ba mu romba yaar mel mu commencé di jooy. mbokk yéen ne ko lan ngay jooy? mu ne dama xam ne li ma fas yéene mooy sama néeg bi may dugg tey muy sama néegu sëy fas yéene ma fa génn lu dul yàlla dafa jël sama bakken ci biir sëy bi. danaa sëy ba sëy fu dara newul. kooku muñkat moo koy wax. ndeysaan loolu tax nag muñalante am ca solo. ndax mënoo wax ni dana takk soxna soo xam ne du ma sa feebar, soxna soo xam ni nattu du ko dal, mënoo ko wax. ndax léeg-léeg nga takk soxna si waaye ba ñu ko muuree ba jox la ko mu nekk sa kër am lu ko dab ci biir néegu sëy bi, lu mel ni ki feebar nga xam ne ñu nag moom ñoo dëkk. su boobaa ngel la sëriñ bi borom kër gi loo mën ci taxawu sa soxna nanga ko taxaw, loo mën ci faj ko nanga ko faj. bul ne mukk jënd na ordonnance ba di ba sonn téetit, ndax yéen ñaar la te la ko dal du moo ko teg boppam. kon nanga ko soutenir, jàppale ko, jege ko, dina tax ba feebar ba nekkoon ci moom dal di woyof. waaye su fekkee ni soxna si feebar na bu ñëwee ne la ordonnance ba ngi nii, kàddu gu ñaaw gu ne nga yëkkatiku teg ko ci dara mel ne moom moo feebarloo boppam. ordonnance ba ngi nii nga tànkam lu ko mel ni moo ko teg boppam. yow moomu yaa ngi bàkkaar, ndax léppam yow la war gannaaw ba ñu la koy joxe. ba ñu la koy jox wér ne kay feebar na faj ko. bul ci mësa tayal benn yoon te nga xam ne yaa ngi ci jaamu yàlla gu rëy a rëy a rëy. waaye malheureusement di sën léegi nga daje si ak benn soxna bu la waxee
feebaram ak kañ la ko borom këram gi jëndal ordonnance na nga yéemu ci yàlla. kon nañu leen di soutenir bu ordonnance taxawee nañu ko jën lu mu laaj ci faj ko bu la ko yàlla mën loo faj ko loo mën ci toppatoo ko nanga ko toppatoo ndax moom tawat na yow la yàlla jox wér nga taxawu ko wayi tamit kazalik soxna si na nga bàyyi xel sa borom kër ci di ko muñal nga xam ne borom kër gu dul feebar amul borom kër goo xam ne na tudd ko dala amul yéen a ngi ci seen néegu sëy ak lu mënte ñëw ci kawam àndal ak moom nga supporté ko ndax ni nga mën ci moom mën ko ko dalali amul keneen ku ko mën ci moom koo xam ni ba mu lay bëgg romb naa yi kër dugg seen kër ne yow la bëgg ngal la kàddu ga mu la waxoon ne bëgg na la dee ko bàyyi xel foo toll su feebaree loo ko mën ci taxawu ko ci toppatoo ko ci soutenir ko nekk ci wetam nanga ko def nga xam ne yaa ngi jaamu yàlla bari nañuy jaamu yàlla de ndax ki feebar mënul nga nekk ci wetam ngal la bul daw mukk bàyyi ko foofu yaa ngi yokk feebaram bul daw mukk ngir ne feebar nga daw ko te am na ñu koy def nag di seen borom kër gi feebar na nga jékki bub sa bagage yi rek na ewa maa ngay dem déedéet ana ngor nit ki bay sëy dangay sàmm sa ngor nit ki bay sëy dangay gore waaye bari na ñoo xam ne ñibbi nañu seeni kër ngir ne borom kër gi dafa feebar wala ngir ni daan na liggéey fa mu doon liggéeyee wàññi nañu ko wàññi ga ñu ko wàññi rekk mettit la ci xol kon nag yow mi soxna si bul yokk naqar googu ci moom na nga toog soutenir ko jege ko jàppale ko soo mënee am sax ci lay yëngu jàppale ko ci kër gi def ko yaa ngi ci jaamu yàlla gu rëy waaye léegi nga gis ci ndeysaan ña nga xam ne bu ñu amee soxna si jege leen toujours mu ngi seen wet waaye bu demee ba weer ba commencé sori pos ba commencé woyof amatuñu seen joti borom kër foo leen fekk ñu ngi toog ci série ba rek salon ba di seetaan série lu jeex ñu jàppee leneen waaye weer wa bu deewee moom bàyyi nañu série ya ñu ngi ci seen wetu borom kër intérêt baaxul nit sa néegu sëy bul ci xoole intérêt ñëwal sëyal ko ngir yàlla lu la ci fekk rek nga xam ne lii moo la ci fekk te nañu bàyyee xel na bari na koo xam ne ki muñ na moo ko may mu mën a muuñ ci gannaaw ga wolof dana koy wax ku muñ di nga muuñ te yàlla na du neenal jëfi kenn ci jaam yi
lu baax la nga def ci sa néegu sëy def ko ngir jaamoo ko yàlla lenn lu ca nul kon ñu góorgóorlu ci bu baax gis nga yonent yàlla Ayub ca feebar ba nga xamante ne daloon na ko mais xoolal ak daraja ba mu am fa yàlla yàlla rof ko feebar yonent yàlla Ayub dem na ba nga xamante ne soxna yépp daw nañu ko ba des ku ñu tuddee rahmatullah waye mu téye ngoram nekk ak borom këram gëm ni yàlla moo ko ko teg te yàlla mi ko ko teg bés dana ñëw dana ko ko teggi ndeysaan fu mu mujje bés la ñëw rekk fekk benn góor gu rafet toog ci kaw piliyaanam mu ñëw xool kër gi xool fu ne gisul ka mu daan gis muy borom kër gi ci melokaan yooyu mu ne góor gu rafet maa ngi lay nuyu góor ga fay ko mu ne ko damay laajte sama borom kër bu ñëw wax Ayub mu ne ko maa ngi nii mu ne ko góor gu baax bul ma ñaawal way mu ne ko sa jëkkër ngay laajte maa ngi nii mu ne ah soo ko waxee de mën naa ko gëm de ndax sama borom kër mosa naa mel ni yow ci jekkaay mu ne ko man la de yàlla mi ma tegoon feebar teggil na ma ko mais xoolal kooku lu ko may loolu muñ nga xam ne muñal na ko ci néegu sëyam te ñu mel noonu ba léegi ñu ngi fi nekk ñoo xam ni xool li ñu borom kër gi moo xam nattu dal ko wala nattu ñàkk ko dal duñu changer mukk ci yawmi ila yawmi diin nañu nekkee seen néegu sëy jàppee ko seen borom kër duñu mës a changer benn yoon te noonu la góor du soppeeku na ko Serigne Babacar Sy waxee woon góor du soppeeku kon nag yow ku góor gi yow ku jigéen ki ku ne ci yéen na gore na dëkki gore ku nekk ci yéen na dëkki ngor ku ne ci yéen na dëkki jàmm gën ngeen def jàmm seen diggante ku ne ci yéen na dëkki mermoos te may lan ku mer ku ne na nga ànd ak muus ci mer ba nga mer ba sa morom du ko sentir bu ñu ko defee jàmm ne ñëy waaye bu dee néeg boo xam ne ku ci mer rek fas sa kanam fasal sa morom kañ ngeen di trouver solution am na lu la metti ci moom kay bàyyi ba suuf sedd ngeen toog waxtaan ci lu jekk nga xam ni ku nekk di nga mën a waxtaan ak sa morom te doo ko dépassé waaye metti na ma naa manifesté ne metti na ma du noonu loolu réglewul problème waaye mu mel ne ba tey dafa am lu may yéem ci néegu sëy yi tey muy baatu fase dafa yomb lool ci suñu gémmiñ benn ñaar ma ne soxna si fase naa la te pourtant mag ñi fi nekkoon dañoo joxoon soxna yi cër ba nga xam ne daawuñu tudd baatu fas ci seen wet ngir ragal rek soxna si yaakaar ne fase la ñuy wax muy tiit waaye ñun tey fase dañu koy foowe léegi moo tax bari na fase yoo xam ne am na
boo leen laajee lan moo xew ba fase am mbir mu reetanlu lañu lay wax lu doyadi loo xam ne lii bu ñu toogoon rek loola rek léw way yi yombal ba ñu ko yombal te loo xam ne yàlla moom la gën a bañ te daganal ko loo xam ne yonent bi nee na bu ngeen ko defee da ngeen di yëngal arash waaye ñu jël baatu fase yombal ko suñu gémmiñ li ci benn ñaar rek ma ne soxna si fase naa la nañu di xalaat keroog ba ñuy maye sëy bi kilifa ya nga xam ne ñoo toogoon nañu leen jox cër imaam ya toogoon wéyjur ya toogoon di fas sëy bi nañu leen jox cër te yaakaar na fa ñu sharia jaarloo ci balaa ñuy fase bu ñu fa jaaroon bari na fase yu am du am ñii la may kay del waxtaan ak ñoom réeroo bu amee ñu toog waxtaan ak mbokk yi solution dana am balaa ngay fase nga jéem a muñ ndaw si lu toll ci weer ba xam est-ce que dinga ko mën wala déet xam nga bari na ko fase benn fan ñaari fan mu commencé jaabante ci kër ndaw si ne dama koy faylil mais kooku bu jaaroon fa mu war a jaar loolu du ko ci fekk jéem ko muñ lu toll ci weer ba xam est-ce que dinga ko mën wala déet moo tax waa ji naroon na fase ndaw si dem ci mbokk yi di waxtaan ak ñoom imam ba ne ko danga koy jéem a muñ lu toll ci weer ba xam est-ce que dinga ko mën wala déet waaye xoola fu mu mujj ñaari fan la am mu gis ndaw si xelam nekkaat ci moom mu ne su ma ko fase woon def musiba ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum aywa kooku suñu góor Seck ñu ngi lay ziar jërëjëf Seck kontaan nañu ci yow alhamdulillah ndeysaan yal na ko yàlla fay incha allah ndeysaan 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 kooku ku baax la ndeysaan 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 yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla fay wallahi ndeysaan ndeysaan jaamu yàlla la
ndeysaan ndeysaan kookoo baax wallaay wallaay ndeysaan ndeysaan yàlla na ko yàlla fay macha allah. moo wóor de moo wóor dafa rëy ndeysaan yéeme na wallaay ndeysaan déedéet wallaay wallaay ci lu wér incha allah jërëjëf Seck kontaan nañu macha allah macha allah macha allah. ndeysaan kàddu yooyu tukkee ci góor gi Pape Seck ndeysaan moo ñuy yóbbee ci lii moo tax léegi ñu ngi koy mel ci ñu yaay jooju Adja Walimata Diouf macha allah macha allah macha allah ngir bokk ni asalaamualeykum asalaamualeykum tur bi ak fay wootee mbokk mu tëdd waa xam naa ba mën na yëkkati kàddu gu tuuti asalaamaaleykum aywa tur bi ak fay wootee mbokk mu tëdd Seyd Abdoul Aziz waa Alaji Paate ñu ngi lay ziar di la ziar bu wér a wér a wér jërëjëf ana waa Alaji Paate alhamdulillah jërëjëf jërëjëf incha allah jërëjëf waaw wallahi wallahi déedéet wallahi am na solo macha allah macha allah Seyd Abdoul Aziz macha allah wallahi kàddu yu ma am solo la waaw Serigne Saliou Mbacké Diouf ñu ngi koy ziar bu baax néegu sa yëngoog ba ñu toggee di waxtaanee di góoroga ci jotaay gi ñuy joxe di seen mbokk yi waxtaan di rëy génne di joxe xol yi sedd ko loolu wane ne ne ndég bi jàmm lañ ca bëgg te bu fekkoon ne ay lañ sa soxla kon di ba ñuy takk dañuy indi ay jaasi jëlee paaka teg wane ne fitna moo ñu tax a jóg waaye ñu ngi waxtaan di rëy kon ñaar ñi ko séq nañu xam ne néeg bi jàmm rek moo ci xaj waaw jàmm rek moo ci xaj yi kàddu yu am solo si Abdoul Aziz ziar naa la bu baax ak
ak waa Alaaji Paate yépp su ko defee nag ndaw si lañu koy dénk mooy la góor ga dénkoon doomam jëlal sa soxna def ko muy sa xarit jëlal sa borom kër def ko muy sa xarit nga jël sa soxna tamit def ko muy sa xarit gisuma ku la gën a jege ci yow que moom woyi boo bàyyee ña nga war a xaritool uti xarit feneen mën ngaa dal ci musiba te loolu dal na xale yu jigéen yu bari yoo xam ne génn nañu seen sëy foowe seeni sëy pare commencé di ko regretter dangay wut ay xarit yoo xam ne lañu lay xelal dara du ca baax xarit yoo xam ne xamuñu dara ci néegu sëy nga ne ñooy say xarit di la xelal soo amee problème sa néegu sëy nga ñëw toog ak ñoom di leen ko nettali moo tax lu ci gis benn ñaar ñu leen da nga ñàkk fayda génnal ci sa néegu sëy tasal loolu lañ lay xelal parce que fa la seen xel toll waaye bu fekkee da ngay sëy nga wut jigéen joo xam ne sëykat la ku nangoo sëy def ko muy sa xarit muy sa conseil loo bëgg leer lu dem ci moom sa sëy boobu di nga fa yàgg lool waaye defatuñu loolu ñoo xam ne xamuñu dara ci néegu sëy ay xale yu tuuti ngay jël ay xarit def leen ay xarit boo réeroo sa borom kër lu tuuti sax nga dem wax leen ko ñu gonfleel ko wax la wax yoo xam ne dalay jëme ci tas sa sëy nga woyof bopp toppale moo tax luñ ci gis léeg-léeg nga gis ñu bàyyi ba pare mu commencé nekk di regretter te yow ma ko woon nag lu ne ñu koy wax kon néegu sëy du fo nañu bàyyi di ko fowi mag ñi dañu ko fonkoon ba nga xam ne am na lu ñu tuddee baatu ndeyale ak baayale di ñaari valeur yoo xam ne ñu ngi koy commencé di perte ndax dañu daan jël jigéen joo xam ne sëykat la muñkat la ci néegu sëy nga ne ndaw sii de ndeyale naa ko sama doom nga ne sa doom kee de mooy sa ndey kee laa la ndeyale maanaam kee laa la xolloo te na mu nekkee ci néegam di seen xale bi topp kooku mu nekk référence mu dem ba nekk néegu sëyam kooku continuer di ko conseiller ci néegu sëyam loolu mooy nekkoon valeur u ndeyale waaye yàq nañu ko parce que ndeyale ngir intérêt moo am léegi nag damay ndeyale parce que diw borom alal la man ndeyale ko sama doom ana valeur ba ca nekkoon yàq nañu ko nga bàyyile sa doom koo xam ne ëllëg si biir bu leneen xewee ci néegu sëy ba kooku dina mën a taxaw rek lekku waaye defatuñu loolu da ngay gis ne borom alal lay jël rek bàyyile ko sama doom dontoon ne sax gannaaw ba ñu ko xewalee ba pare dootul gisati xale bi nga ne bàyyile naa ko kooku lu mu mën a régler kon lu ne nañu ko delloo ci valeur am valeur ya mu amoon nañu ko ci delloo si waat mais lu ne ñu ngi koy sos ndeyali magali dem na sa ba ci maamali ñu ngi koy andi kon nañu ko bàyyi xel mbokk mi asalaamaaleykum kooku suñu góor gi la ay waa Seck wallahi ci lu wér wallahi
Mhm. Mhm. Erreur la. tegul fen de. tegu ko fen wallahi. Mm. ëpp naa def ëpp naa def. déedéet. warul kenn. Mhm. Mhm. ah. ndeysaan wallahi. Mhm. Mm. wallahi wallahi ndeysaan. Mm. ndeysaan. Mhm. Mm. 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 ndeysaan. ndeysaan. Mhm. Mm. ndeysaan. allahu akbar. day day wallahi. amin. Mhm. Mhm. wax ma wallahi wallahi wallahi. ndeysaan wallahi. Mhm. allahu akbar wallahi wallahi wallahi. ndeysaan ndeysaan. lu wér la lu wér la. Mhm. Mhm. ndeysaan ndeysaan wallahi wallahi. ndeysaan. chantage. waaw warul warul. ndeysaan ëpp naa def. dafa am wallahi lu ñu dundee la ci nit ñi. wallahi wallahi. ndeysaan wallahi. ndeysaan jàppale soxna si. wallahi wallahi. déedéet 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 foog ñu leen di jàppale. Mhm. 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 est-ce que ok Seck jërëjëf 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 incha allah jërëjëf Seck. amiin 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 yaa rabbi. jërëjëf Seck jërëjëf Seck macha allah macha allah. ah boo gisee ni muy waxee xam ne xel mu dal mu ngi ci moom. kon soxna Suba dafa am solo dafa am solo. yàlla na ko yàlla defal ñëpp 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 macha allah macha allah. kon yëf yaa ngoog. soxna si na nekk koo xam ne ku doylu. gisee jigéen ba la gën a doylu ci néegu sëy moo la ëppale. bari na ñoo xam ni bu ñu àññee du ñu reer ci seen néeg lañu nekk. waaye ku leen gis di nga yaakaar ne ñoo gën a woom la ñëpp ndax nañuy suturaale seen borom kër. kon nañu di suturaal borom kër yi. borom kër gi tamit di suturaal soxna si. gis nga dafa am benn góor gu waroon dem voyage bu ko bettoon lool nag. mu dal di ñëw ci soxna si
mu nekkoon Ummu Rabia ne ko man di dafa am voyage bu ma bett ma war a dem xool na poche bi mu xaw a woyof ñu jël mbokk mi asalaamualeykum Aja Mariama ndaw nahnu kazalik sangu sallallahu alayhi wa sallam baal ñu la àq nga baal ñu àq amin amin ya rabbi amin ñu bokk lépp amin amin ya rabbi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah alhamdulillah yàlla yàlla nangu ziar wallahi wallahi ndeysaan yéeme na de sëy ba jeex na jaaduwut ndeysaan jaaduwut wallahi ci lu wér jaaduwut ndeysaan wallahi wallahi ci lu wér déedéet jaaduwut surtout déedéet ndeysaan wallahi du yoon jaaduwut yombal nañu ko de yombal nañu ko yombal nañu ko lool ñàkk muñ da cee bari nag dara desatu fa moo am solo jërëjëf amin amin ya rabbi amin incha allah jërëjëf macha allah Adja Mariama Ndaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax kàddu yaa mati na solo wallahi nañu muñalante nañu di muñ bu ñu ko defee rek incha allah néegu sëy bi dana gudd fan waaye takk yi bari na waaye ñiy tas bari nañ loolu moom feebaru nitu jamono la kon nag feebar boobu nañu ko saafara moo gën tama ñu delloowaat sëy fa mu nekkoon waaw ma wax sànq ni sutura da cee baax góor ga ba mu ñëwee ci Ummu Rabia mu ne ko dafa am voyage bu ma bett te xool na sama poche 2500 rek moo fi nekk te wax dëgg si yàlla war na la bàyyee dara te yëf yi bett na ma te mënuma ñàkk dem soxna sa fekk moom mu ngi wan na lor mu ne ko jox ma ko te nga dem yàlla sàmm la nga dem ak dikk góor gi daal di dem voyage soxna si fekk mu ngi ci 9e mois daal di jël xaalis ba denc ko te di kër ci kër te ak leneen pour mu mën ci dund ndeke xaalis boobu ñu ko jox doyloo na ko te fas yéene na ci jaamu yàlla ndeysaan góor ga dem na soxna si am na doom ci gannaawam ba léegi ñibbi seegul xale bi dem na ba àgg na ci 6 ans
góor gi ñëwagul. Ummu Rabia jël 2500 ya mu dencoon te sëriñ bi joxoon ko borom këram mu di xaaral ma jël ko inscrire ko sama doom dafa muy jànge mu mën a jàngal Alxuraan. ndi seen ba mu demee ca kay jàngale daal di ko expliquer yëf yi nu mu demee kooku ne ko 2500 yi nga indi nii de dinaa ko jël ngir ñaanale ko sa doom waaye bés ni ki tey bu mu fayati pour wax la doy xale ba di jàng ba yàlla dogal ba mu amee 18 ans nekk na imaamu dëkk ba papa ji ba léegi ñëwagul. ndi sanam bés papa ji ñibbisi ne xaaral ma njëkkee ci jàkk ja julli farata ba pare doog a dem kër ga. mu dem jàkk ja ndeke imam bi doomam la te yëgu ko mu ngi jàng alquran jiite bi neex lool ci moom. mu ni imam bii di xaw ma doomu kan la de waaye ak a neexoon ma amoon doom ju mel nii. ba mu sëlmali mu ni xaw ma kan de waaye imam bi su ma demee ba dallu dana laaj ci këram teral ko ndax ñibbisi na ëndali na xaalis bu bari. ndeysaan waaye mu ñibbi këram am fu mu jaar pour nuyoo doom ji jiitu na ko kër gi tëj bunt bi mu àgg fëgg soxna si daal di koy bil mu dugg gis ka ko jiite woon ci biir kër gi mu ni ko yow sa jiite na mu neexee mën na woon la lool ndeke yow da ngay ñëw wéet ak sama soxna si dalal ko ne ko toogal kii du jàmbur ci yow de ba ngay dem fekk maa ngi wan na lor doom jooju moo nekk nii. mu ne pourtant moo ma jiite ci jàkk ji waaye yéene ka ma amoon ci moom naa ko mottali yow mi di yaayam danaa la teral ba nga kontaan waaye moom tamit danaa ko teral ci li nga xam ne indi naa ko. lan moo ko may soxna si mooy suturaal borom këram kon soxna yi nañu di suturaal seen borom kër gi tamit na suturaal soxnaam incha allah bu ñu ko defee rek néeg boobu dana gudd fan lool. ñu jàng fatiha fukki ixlaas ak benn ñaanal mbokk yi faatu bu ñu paree tijji bu mu jokkoo bi incha allah. saañe yoo xam ne daanu na wir gànnaay yi nëfa na ma tayoon ngir fonk kilifteen mosuma afek seen soxla ngir bañ ma diine te juddoo ngi yem fi moom ndax damme lay maamam mosula toog ba wax ma ko ndax bañ ku ma diin wetu sëriñ bi tuutiwul ndax doomi soxna yi téere mosula doon na ñenn maam mu sampul daara ku saxam Maodo Maali xam nga Moodu Karim ni baayam ku saxul sëriñ Tuuba xam nga Moodu Kay ji mooy maamam ku saxul Maodo Maali xam nga Moodu Karim ni baayam ku saxul sëriñ Tuuba xam nga Moodu Kay ji mooy maamam faatu kéwél du ko way ba génne ko mari naa koppi juddu ci gëléem namp ci baam fa tuul baax kéwél du ko way ba génne ko mari naa koppi judduwul ci gëléem namp ci baam fa tuul baax kon naam ko tokkami bu faatoo doon na maam yo ah xam lépp wax lépp man ñi da koo aaye faatu amal na lislaam awa dafay daraanga yéen nam xel ba daana daw yaraanga amal na taar te du wan amal na baax bu luñ njëttal muñal na te lob dox noppi woon na te soxal daana ñu jëma gis ci waa jigéen ci ko am te maandu doon góor ñu di la raamal ñu ji ci daaya daana ñu jëma gis ci waa doon jigéen ci ko am te maandu boo doon góor ñu di la raamal ngay jëf ci daaya fu nit daje waatu nga ràññee jeet ju baax jeew mu nga naan kan jaam wax suñu jëkkër yi te jéem a roy ñu baax fu nit daje waatu nga xam ne jeet ju baax jeew
ndeysaan yal na yàlla yërëm ko Mame Adja Fatou Gueye mi ak mboolem ñi faatu yal na yàlla teextu leen ci aljana ya gën a kawe ndeysaan kàddu yi am na solo lool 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 bu mel ni yéen a ngi ànd ak seen mbokk yi daara oustaz Bibi Diouf fii ci rajo XFM 91.3 bu mu jokkoo bi 88 628 15 15 88 628 15 15 incha allah ñu ànd ak yéen ci baabul huda li takwini rajaa'il ghadi incha allah. kon di seen yëf yaa ngoog néegu sëya ngoog nañu ko di bàyyi xel ku nekk fa nga war a yem nga yem ca bañ a dépassé borne yi waaw waaye tamit bu dee yàlla dafa dogal nga am ñaari soxna wala ñetti soxna wala ñeenti soxna am na lu la yàlla wax fankihu ma taaba lakum min annisa mathna wa thulatha wa rubaa wa in xiftum alla taadilu fa waxida aw ma malakat aymanukum yàlla nee na am nga droit yow ku góor am ba ñaari soxna su fekkee di nga mën a maandu seen diggante yemale leen am nga droit am ñetti soxna su fekkee di nga mën a maandu seen diggante yemale leen am nga droit am ñeenti soxna su fekkee di nga maandu seen diggante yemale leen bu dee mënoo leen yemale nag yemal ci benn. asalaamaaleykum tur bi ak fay woote mbokk mu tedd Adja Koddu Sow ci lu wér waaw ñu ngi sant yàlla bu baax Sow nanu kazalik ana suñu yaay ji nag ñoo ngi koy ziar bu wér yal na yàlla nangu alhamdulilah Sow baal nañu ne ak ngeen baal ñu àq amin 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 ya rabbi amin amin ya rabbi amin ya rabbi amin amin ñu bokk lépp yal na yàlla nangu ziar macha allah rafet na wallahi sama jaam boobu yal na yàlla nangu ziar so jërëjëf yal na yàlla kontaan amin ya rabbi
amin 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 ya rabbi amin ya rabbi amin ya rabbi ku baax suñu yaay ju baax jooju yàlla nangu ziar alhamdulilah Sow jërëjëf nii ñun ñëpp ñun ñëpp Sow jërëjëf ni ñu waa Cambérène yëpp alhamdulilah tabarakallah jërëjëf sa Sayida Koddu Sow ñu ngi koy ziar ñu yaaja di ko ziar bu baax tamit yaaja Fas Sow tabarakallah 88 628 15 15 88 628 15 15 incha allah kon nañu leen yemale soxna yi bañ a indi beneen jikko ci seen diggante te mooy jeng góor war te jeng yàlla nee na bu la wóoree ne boo amee ñeenti soxna la ca war ci yemale leen doo ko mën yemal ci sa benn ba keroog ba ngay mën yemale kon wane na ni am na danger bu ci nekk te mu mel na bari na góor ñoo xam ne tey seen kër yi ñoo ko tas. asalaamaaleykum aywa ajamam Xawa Sow ndeysaan jërëjëf ziar nañu la Sow naka waa kër gi yal na yàlla nangu ziar Sow fii la ëppee jërëjëf Sow ndeysaan alhamdulilah wal mottalante la ci lu wér wallahi ci lu wér yal na yàlla nangu ziar Sow bal nañu laax nga bal ñu wax amin ya rabbi amin ya rabbi amin lisan way yaak yaay doon jërëjëf Sow kontaan nañu macha allah jërëjëf Sow macha allah kooku numéro 1 Adja Mam Xawa Sow di sen yal nañu ko yàlla fayal yiw ñu ngi koy ziar kontaan nañu ci moom bu baax a baax 88 628 15 15 incha allah xam naa léegi ñu tàggatoo nag waaye yàggatul fi ak 10 minutes wala 5 minutes incha allah lisan kaddu yi rafetati na macha allah yal na yàlla fay leen yiw ñu baax liñu lisan yéen ñun ñooy yéen du yéen yàlla ko def Sayida Astu Njong ñu ngi koy ziar bu baax a baax soxna Fadi Gueye macha allah kon yëf yaa ngoog yàlla nee na boo mënul maandu ci diggante soxna yi yemal ci benn du ñàkk fayda di waaye ba nga amee benn nga ni ko yow rek yaa fi ni nga am ñaar fàtte nga ku njëkk ka nga am ñetteel fàtte nga ñaar ñu njëkk ña nga am ñeenteel fàtte nga ñett ñu njëkk ñi ñàkk maandu foofu lépp commencé te kooku ne xam ne nag képp ku jéng diggante lu ay soxnaam këram bu tasee moo tas këram te danger la ci góor nekk ñàkk maandu diggante soxna yi danger la ci góor ndax dañoo wax ni bu ëllëgi
góor gi nga xam ne mànduwul woon ci diggante lu ay soxnaam bu ñu ko dekkilee buy dox dafay weng ñépp di ko joxoñ ne góor ña jéngoon seen diggante soxna yi ñu yennali kon góor gu ne war na fexe góorgóorlu ba du bokk ci ñoom mukk waaye ñun dañuy concurrence maa ëpp soxna te duñu yemale seen diggante fan lañu ko teg kon nañu di maandu yàlla ko digle maandu ci diggante loo soxna yi maandu ci diggante loo doomi soxna yi bañ a gënatle doomu kii ak doomu këli moo tax ndeysaan waje jóge woon voyage am na ñetti soxna ba mu ayee ci awa ba jox ko benn dërëm ne ko voyage bi dafa xaw a métti dërëm bi laa jële ci voyage bi yow nag dama laa bëgg lool moo tax ma jox la ko yow laa koy jox mu ayee ci ñaareel ba def kazalik jox ko dërëm ne ko lii laa am ci voyage bi comme que danga sori ci man lool moo tax yow laa koy jox mu ayee ci ñetteel ba génne dërëm jox ko ne ko comme que dama la bëgg lool te dërëm bii rek laa jëlee ci voyage bi yow laa koy jox ku nekk jox na la te sa morom yéegul nee na bés mu togg ak soxna yi di waxtaan ba si yàgg ku nekk yaa ngi yaakaar ne yow rek la ñu jox dërëm am kenn ku ko ne waaw nijaay ñun ñetti ñi nag dama lay laaj koo gën a bëgg ci ñun mu ne leen xanaa kama joxoon dërëm ba laa gën a bëgg kama joxoon dërëm ba ku nekk ci ñoom nag yaakaar ne yow rek la ñu jox dërëm nee na keroog googu kii laa commencé ginaar yu neex yi ñu ma koy njoñal heure bu ne ndax ku nekk yaa ngi jàppee ne yow la ñu gën a bëgg kon góor gu yor ay soxna na nga muus xam noo leen di gérer boo ko defulee di nga tas sa kër bi tax na nañu ci góorgóorlu bu baax ñu fonkat néegu sëy yi xam ne sëy du caaxaan sëy ku nekk amal sa confiance ci sa morom surtout confiance boo amul rek lay juddoo ci néeg boobu dafay bari lool waaye ku nekk amal confiance ci sa morom ku nekk fas yéene jaamu yàlla ci moromam ku nekk fas yéene muñal moromam bañ a bokk ci ñi nga xam ne bu ñu génne ci biti nekk ay xar bu ñu duggee ci kër gi nekk ay gaynde bu ñu bokk ci ñooñu mukk te loolu day am ci côté bu ne nag day am ci côté ku góor am côté ku jigéen bu njëkk côté ku góor sa lañu ko daan waxee waaye léegi dafay am ci côté ku jigéen ñoo xam ne bu ñu génnee mel ni xaru yar waaye bu ñu duggee ci seen kër nekk ay gaynde loolu la baaxut kon nañu rafetal ànd bi nañu rafetal néegu sëy ku nekk jàppaleel sa morom ku nekk mottalil sa morom ku nekk yéene sa morom jàmm ku nekk na nga bëgg toujours sa morom di nekk ci mbégte bañ a nekk ci naqar bu ñu ko defee incha allah néeg boobu dey meññente ga dana baax te néeg boobu dana gudd fan lool tabarakallah surtout wàllu confiance ku nekk amul confiance ci sa morom ba tax na ñu ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ziar suñu wayjur góor gi Pape Seck ak Adja Wudi Mata Diouf tabarakallah di ziar bu baax Seyid Abdoul Aziz nekk fële ba Alaaji Pate waa Alaaji Pate tamit ñu leen di ziar bu baax tabarakallah ndax balaa tabaski bi amoon nañu fa benn conférence bu ñu fa defoon rafetlu seen taxawaay lool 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 Seyida Koddu Sow suñu yaaja Aja Fatou Sow ci Cambérène Seyida Alhaja Mariama Ndaw
tabarakallah Seydina El Hadji Omar Diallo ñu ngi ziar ñëpp Serigne Saliou Mbacké Diouf di ziar bu baax Adja Mam Hawa Sow numéro 1 Mam Hawa Sow numéro 2 di ziar bu baax góor gi Vieux Sow tabarakallah suñu góor gi suñu Adja Zeynab ñoom Ousmane ñoom Mariam tabarakallah Sow Mam Diarra Sow suñu soxna Sow ak njabootu kër gi yëpp tabarakallah ñu ngi leen di ziar bu baax Adja Binta Dem Adja Dieynaba Wan Seyd Ibrahim Dem ñu ngi nuyoo di ziar ñëpp nekk fële ca CFA waa école franco-arabe Mohamed Tayyib sama école lu bopp nga xam ne ëllëg la fin d'année bi incha allah fële ca Bayalo école ba ñu ngi cee invité ñëpp ñu ñëw nag fële ca Pikine yi ko taaf waaye incha allah foofu la ñu yaamalee fin d'année bi ñu ngi ciy woo ñëpp incha allah di ci woo waa rajo bi nag bu kenn des. mu mel na nag di ziar bu wax Seyda Astou Ndiong soxna Fadi Guèye Adja Awmi Cissé ak ay njaboot gi yëpp fii ci unité 2 Adja Fama Guèye di ziar waa groupe Sajada Adja Fama Sow tabarakallah ak suñu yaay yu tedd yi nekk groupe Sajada yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jégalu bu baax a baax nag ci xaw a soj yi mais alhamdulilahi rabbil alamin Seyda Anta Gueye ziar nañu la bu baax a baax Adja Kaja Jaw Adja Fat Yaa moo tefes ñu ngi nuyoo di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Adja Mam Fatou Diouf waa groupe Sajada Oustaz Jibril Sow ñu ngi koy ziar bu baax Seyda Ami Diouf Seyda Fatima ñu ngi ziar ñëpp Seck ñu ngi lay ziar bu baax di ñaan yal na yàlla wéeral ñëpp yal na yàlla yërëmal ñu mboolam ñi faatu yàlla defal ñu wéer ak wérle mucc ak muccale examen yi ñi ci am ñu ngi leen di ndokkeel waaye ñi ci amul tamit bu ñu découragé na xam ne dañu xam ne jeexagul waaw jeexagul nañu renforcer waat déwén incha allah ñaan yàlla defal leen ndam te bu ñu découragé benn yoon waaw nañu ñaan yàlla mayaat leen ndam ci année yi di ñëw ñi ci nekk nii nga xam ne pare guñu yàlla na yàlla defal leen ndam tabarakallah ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di jaan yàlla na yàlla doole saxal jàmm ci réew mi suñu technicien Seyid Mamadou Diouf ñu ngi koy ziar bu baax a baax waa Sébi Xutaan Oustaz Ba Abdoulaye Diouf ñu ngi koy ziar bàyyiwuñu kenn ak mbokk yi internet yi ñu ngi ziar ñëpp di leen ñaanal jàmm gannaaw émission mën nañu jox ko ci 77 551 83 65 77 551 83 65 am na WhatsApp pour ñu mën di jokkoo di poser ay questions ñi di indi ay thèmes yu am solo tabarakallah di leen dig daje aljumaa 8h ba 9h30 ci kàttanu borom bi seen mbokk yi daara Oustaz Bibi Diouf ci rajo XFM 91.3 léegi Oustaz Mor Ndaw mu ngi ñëw wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh